Salam TV. mooy bàkk ba. Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu te di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke Jili moom Cheikh Alxaaji Maam Cerno Mbàkke moom seen Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke. nuyoo boobu suñ ko joxee dañu koy àggaleel ci kilifa yépp rek yi nga xamante ni teew nañ fi di ñaanal bu baax sëriñ Muntaqa Mbàkke xalifatul aam li tariqatil muridiya yàlla yàggal ko fi te may ko wér te yàlla àggali ay naalam ba mu tàmbali yeneen naal te ñu ànd kook moom. di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu gàtt lay doon insha allah te tënku ci ndigal ndax dañuy wax ni laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni bu leen def dara ci lu dul ndigal ndax ndigal moom soo ko amee la ngay def day yomb te day jàppandi day taxal waral ak nangu mbir kon kàddu yi kàddu yi ndigal la ñu ñëw fi ci ndigalul ci sunu kilifa xalifab sëñ Abdul Qadir xalifab sëñ Mali Diop sëñ Modou Xabbaan Diop ak ay rakkam sëriñ Baay sëriñ Diop wala sëriñ Mali Diop ak rakkam sëriñ Seexna Diop ak seen rakk ji di Baay Mbay kon ñooñu ñu tudd te ñu jiitu ñett ñooñu jiitu ñooy njabooti sëñ Abdul Qadir waaye ki nga xamante ni moo fi teew di sunu Baay Mbay ñu ànd ak moom rakk sëñ Abdul Qadir sëñ Ahmadou Makhtar Diop mooy woy juróom moom la ñu àndal kon ñu ànd ak waa dëkk ba waa Jobaas yépp ñëw teew fii ci Xabbaan waaye di nuyu taseet bokki taseet di nuyu jiital ci nuyoo boobu imaam bi dëkk bi di nuyu monsieur le maire noonu yooyu yépp rek dañ koy joxaat seen jiil rek mu jotale ko ci ñépp ndax moom moo fi lépp rek moo fi bunt bi waaye di nuyu bu baax nuyoo boobu ñu koy jox seen jiili ba tey mu jottali ñu ko ki nga xamante ni mooy xalifab sëñ Abdourahman sëriñ Saalix Mbàkke di ko ñaanal bu baax yàgg ak wér yàlla na ko yàlla defal yàlla àggale ay naalam yàlla na yàlla mottale ay mébétam kon ay njabootam teewoon na fi sëñ Abdou Khadir teewoon na fi sànq ak sëriñ Habibu kon ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ziar bu baax mbokki taseet di ziar bu baax mbokki Xabbaan te di leen jaajëfal bu baax sëñ Moustapha ñoo ngi lay nuyu bu baax ci turu sëñ Xabbaan di nuyu waa Xabbaan bu baax ci turu sëñ Xabbaan di rafetlu jëf ji ngeen jëf ndax dan di wa inda zikri saalihiina tanzilul baraka aw tanzilul rahmat ñu ne fàttaliku ñu baax ña dana waral wàccug barke wala dana waral wàccug yërmande te lii ñu def mooy tuddee bis bi sëñ Abdul Qadir ci
ci loolu rek lay dugg faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruun. kon sëñ Abdul Xaadir bala ñuy wax sëñ Abdul Xaadir dañuy wax way juram sëñ Malick Diop. way juru sëñ Abdul Xaadir mooy sëriñ Malick Diop. way juru sëñ Abdul Xaadir wu jigéen mu ngi tudd soxna Mati Jenn. waaye sëñ Abdul Xaadir sëriñ Malick Diop may way juram moo ko booleeg borom Touba moo ko booleeg Cheikh Ahmadou Ndumbe. sëñ Abdul Xaadir bu ñuy wax ni ganeet àddunaam mën nañoo wax mu ngi toll ci dans les années 1890 ca lay toll jëm noonu wala 1888 jëm noonu tuuti ca lay toll. way juróom di sëriñ Malick Diop waaye magu sëñ Malick di sëñ Maar Diop ñooñu yàlla dafa def ñu am ab digg ak sëriñ Touba boo xamante ne mu ngi leen dajale woon ca Serif Lo foofa lañ toppee sëriñ Touba jaare la ko ci maam Cheikh Anta boroom gaawaan. waaye sëriñ Malick bi mu jógee fii ànd ak sëñ Abdul Xaadir dem Gànnaar dem Mauritanie fekk ko ca Sarsara mooy ñooñu wax inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni aw zaara sëriñ bi wax ko ñi nga xam te ne dem nañ Sarsara siyaare ko danañ tàggoog ñaari kër yi bàkkaar. sëriñ Malick dafa jógee Jobaas jógee Babaat ànd ak doomam Cheikh Abdul Xaadir dem Gànnaar fekk fa sëriñ bi boobu Cheikh Abdul Xaadir mi ngi am fukki at ak ñeent. Cheikh Ahmadou Ndumbe mu ngi fii Xabaan foofa la ko sëriñ Touba booleel ak Cheikh Ahmadou Ndumbe. bi mu ñëwee ci la jël sëriñ Abdul Xaadir yóbbu jox ko Cheikh Ahmadou Ndumbe ci ndigalu sëriñ Touba. bi mu ñëwee ci daara ji mu fa fekk sëriñ Ahmadou Ndumbe moo ko booleeg sëriñ Aliou Souare mu ngi dëkk fii nekkoon fii Thiès. doomam mu ngi tudd Kabir Souare am na doom ji tudd Kabir Souare ak ñoom sëriñ Souare Baye Aliou Souare moom la ko boole loon. bi mu fa ñëwee def fa laata mu faa def fukki fan ak juróom moom ràbb na ab néegam sàkket aw néegam xadd ko. bi mu dëkkee Cheikh Ahmadou Ndumbe laaj ko ni ko ana gan gi ma la boole loon mu ne ko néeg bii de moom moo ko sàkket moo ko xadd moo ko defar. mu ne ko xàkkasaa lii la kii de xam na lu muy wut. kon Cheikh Abdul Xaadir noonu la àndee ak Cheikh Ahmadou Ndumbe ci ndigalu way juróom. noonu la continuer jógee fi Xabaan ba ñuy dem ca penku Touba na ko sëriñ Touba diglee woon cheikh yépp Cheikh Ibra Fall ak cheikh yépp nañ ko féete penku. loolu moo waral sanc yooyu nga xam te ne sanc nañ ko Saam ak Touba Mbampana ak yépp ci moom ak noonu la ko ànde ak Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke sanc yooyu yépp moom Cheikh Abdul Xaadir noonu la fa nekk fa ba na ko Cheikh Ahmadou Ndumbe yeewee. waaye liggéey ba noonu mu doon loolu mu jëlee ci jëwrinam jooju Cheikh Ahmadou Ndumbe xam ne laxasaayam boobu musu koo tekki laxasaayam gi musu koo tekki noonu laxasay woon ànd ak Sëñ Tuubaa laxasoo ko ànd ak Maam Cerno laxasoo ko ànd ak Cheikh Modou Moustapha laxasaay gi musu ko waaye Cheikh Abdou Khadir musa tekki laxasaayam moom it noonu la ko àndee ak Cheikh Ahmadou Ndumbe ba fa Cheikh Ahmadou Ndumbe noonu la ko àndee ak Cheikh Modou Xabaan ba nga xamante ni ci sasu jumaay Touba ji nga xamante ni Sëñ Fall joxe woon na ko ba ko joxee sas ko Cheikh Modou Xabaan dana ko sa sas wi sama benn taalibe rek laa koy sas mu Cheikh Abdou Khadir ba ko sasee mu joxoon ko ci téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeenti junni
ci yooyu année dañ lay boobu bëri ko gerte mu ngi jar ñetti dërëm ak ñeenti dërëm te noonu la ko joxee ànd ko ak ñoom dara wàccul benn yoon ba année bi mujj bi ne ba 1975 màggali Touba àgg dem ziyaar yi sëñ Modou Xaban ba mu ko wanee ba ne ko nag Abdou Khadir wàcc jot na Abdou Khadir wàcc jot na nañu wàcc jox gone yi te mbooloo mu bari la àndooloon màggal googu bu sëñ Abdou Khadir ñibbisee te ca ñeenti fani gàmmu ca la wuju boromam te duñu ca ñaari weer wala ñetti weer sëñ Modou Xaban topp ca moom it kon day mel ni seen ànd boobu yàlla nangu na ko kon kooku mooy sëñ Abdou Khadir njabootu sëñ Maalik gi noonu lañu ànde woon it ñëpp ñu jóbbal leen sëñ Tuubaa ñi ñu ànd ak Cheikh Anta Cheikh maam Cheikh Anta dafa teel a gaañu mooy sëñ Moustapha doon sëñ Maalik noonu la ko joxoon maam Cheikh Anta waaye dafa teel a gaañu keneen ka Cheikh Ahmadou Mokhtar sëñ Maalik moo ko yaral boppam mu yor ko ci kër ga waaye nag loolu mooy ànd boobu nga xamante ni sëñ Abdou Khadir nekkoon na ca sëñ Malick nekkoon na ca noonu la ko ànde woo këri diine yi nga xamante ni yàlla defoon na ko fii ci ruq bii ci tundu Xabaan loolu moo leen boole woon ak ndóol yéen ginnaaw ak bokk ndax doomi sëñ Malick sëñ ma kodde yar na ko am ca sëñ Mbàkke Ndooy ak soxna Xadi Ndooy di rakk sëñ Abdou Khadir kooka kon loolu ak bokk la doomu sëñ ma kodde sëñ Abdou Khadir yoroon na ko am na fay njaboot dañoo dundul noonu moo ko boole woon ak waa Tuwaajee it nag loolu moo ko boole woon sëñ Basiiru Jaw it nag kazalika kon bu ñu ñëwee jël sëñ Abdou Khadir tuddee ko bis bi fàttali rek lay doon ak fàttali la amaana ñi nga xamante ni xamuñu woon ñu xamee ca waaye ñi nga xamante ni bokkoon nañ caat ñu xam ni kon fii ñu bokk kat war nañoo gën a dollee góorgóorlu ndax alquran dafa wax ni tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wajuri kat lañu fàgg ñoom la ñeel waaye nag doom joo xamante ni ñëw nga ginnaaw war juy te yaa fuusoo yàlla yëkkati la ca daraja wajur ya wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatahum bi imaanin alxaqnaa bihim zurriyatahum wa ma alatnaahum min amalihim min shay yàlla nee na ay sët ay doom buñ ñëwee jaar ci yoonu waajur ya góorgóorlu seen kenn kàttan yàlla neen dama leen yëgati seen darajey waajur te duma seet lañu liggéey lañu def duma jàpp konte ci le waaye ginnaaw ñu ngi góorgóorlu rek damay jékkal leen ci loola kon loola lii ngir fàttali la njaboot yi ñu mën caa bàyyi xel bu baax a baax ndax ab làmp wala ab taal fu mu nekk ñu taal ko fa yaakaar naa ñu moom taal ba ña moom taal ba waru ñoo sàggan ba taal ba fay ñu wutuwaat feneen xal lu ñu taalee loola ak càggante mënu ko weesu kon loolu moo waral lii nga xamante ne sëñ Moustapha def nañ ko ak daayira bi nga xamante ne mooy daayira kër sëñ Touba Tassette loolu rek ko waral kon ñoo ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm bu baax waaye ñu ngi ànd ak sunu mag sëñ Cheikh Diop Cheikh Afia Diop ñu ànd ak waa Tëbbal yépp ànd ak waa Jobaas nootoo bawuñu kenn ñépp ñëw wala ñi ëpp ñëw nañ ñu ñëwti am na ñuy gàllankoor moo tax ñëwuñu waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal bu baax lii yàlla na di ak yokk yàlla na gën a jëm ci kanam ñi nga xamante ni sëriñ bi ñaane woon na ko ca Tuubaa ci Matlabul Fawzayni ni wajlub lahal xayra min al jihaati as-sitti waqfiha an al afaati yàlla na ko yàlla def ci barab bi nam ko waxee wajal ilaahi maskani Tuuba abad
misla ismiha bi jaahi xayri man abad Touba di tur texe di barabu texe nee na yàlla nga ko def mel ni turam wuyu turam waaye loola sëñ bi yàlla ko yàlla di fi def ci barab bii kon yàlla na yàlla fay leen sëñ Xaadim jërë ngeen jëf ci taxawaay bi yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi sëñ Jiili sant nañ bu baax a baax yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi sëñ Moustapha sant nañ leen bu baax a baax wax ji nag lépp lu ci dul noona baa mu dënk nañ xam ni man nii de maa matul waaye liñ ma yóbbante woon yónni woon ma ko gën naa rafet noonu gën naa jot noonu waaye tënk gi moo nu gënal ndax bëgg ñoo téye nit ñi ndax toogaay dafa yàgg te temps dafa cher kon loolu rek moo tax kon nañ ko tënk foofa lu ci jubari daal ñoo xam ne man la nit moo matul waaye liñ bëggoon mu jub la in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh